foofa la. Sonko nag maa ngi leen di jox njariñu ku ñu takk xala loo xam ne ku ko def sa xala toj képp ku ñu takk xala ci àdduna lii may bëgg a wax boo ko defee mu dañ moo xam sa soxna moo la takk xala moo xam sab noon moo la ko def moo xam ab jàmbur moo la ko def moo xam sa mbokk moo la ko def ak nuñ la man di takke xala ak fuñ ko man di def donte dañu koo sëf wala ñu def ko ci ndox wala ca géej nga xam ne dootul ñëwati lii may bëgg a wax boo ko defee xale ji toj te kenn dootul la mën a takkati xale ci àdduna ay ca bismillah ñii la ñuy tekkee ku ñu takk xala jàpp leen bu baax li may bëgg a wax benn yoon laa koy wax duma ci dikkaat waaye dinaa ko leeral ba mu leer nag booy tekki ku ñu takk xala da ngay jënd ñetti nen moo xam nenu ginaar la moo xam nenu copine moo xam nenu kanaara moo xam nenu lu mu mën di doon waaye nay ay nen rek moo ci am solo léegi boo jëndee ñetti nen nga baxal ñetti nen yi nga baxal leen ba ñu ñor xom nga xolli leen ba ñu set boo bëggee nen bi bañ a toj ma jox la ci expérience su baxal nen Sonko xam nga des fois nga baxal ay nen ba pare di ko xolli ñam wa ànd ca xottu wa daanaka genn wàllu nen gi da cee des loolu nag ma jox la ci expérience bu garaaw boo baxalee ay nen ba mu ñor bala nga koo xolli da nga koy def ci ndox mu sedd bu ko defee xottu wa ak lu weex la dañuy bàyyante maanaam dañuy divorcé léegi boo ko xoolee nen bi dafay rafet ñam wi du dem fee loolu expérience bu ma leen di kii lu ñu jàngoon ci daara ja la ku ñu naan Cheikh Abdou Bousso xaw ma kii ndaw comptabilité bu TFM ba leen ndaw moom moo ma ko waxoon waaye xam ngeen ne loolu man yooyu sama yoon nekku ci parce que lijjanti wu ma ko léegi nag kon boo baxalee ñetti nen nga xolli leen ba ñu set su ko defee nga jël benn nen ba yow moom teel ngaa woote di ma ne nen rek nga tàmbalee woote léegi na nga jël benn nen ba nga bind ci lii may bëgg a wax xaala muusee maa jitum bihi sihru inna allaha sa yubtiluhu inna allaha laa yuslihu xamalal mufsidin loolu ngay bind ca benn nen ba nga daal di teg nga jël beneen nen ba ca des nga bind ca lii may bëgg a wax awalam yaral lazina kafaru anna samawati wal arda kaanataa ratxan fa fataqnaahuma wa jaxalnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin afalaa yuminuuna nga bind ko ca benn nen ba nga daal di teg jël beneen nen bind ca lii may bëgg a wax wa xadimnaa ilaa maa hamilu min hamalin fa jaxalnaahu habaan mansuuran su ko defee nag nga boole ñetti nen yépp jox ko ki ñu takk xala mu lekk ko ci saase fi mu toog lay yëg ne xala ji toj na mbir ma day daal di baaxaat mel na meloon jógaat ku ñu takk xala ku nekk wallahi boo ko defalee xala ji toj loolu moom bàyyi leen ci xel am na solo ku ñu takkati xala mën nga koo defal sa bopp bu la neexee it nga dem wuti ko la ko defal naka noonu itam ku ñu takk xala nga saxoo di ko bindal bis bu nekk sóoratul bayina ba mu man ñetti fan it nga di ko defal saafara di ko raxas ci ndab lu set lu sell mu di ko naan bu matee ñetti fan it xala ja toj sóoratul bayina rek muy lam yakuni lasina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikina munfakina hatta taatiyahumul bayina ba fam yem aay ba ma nga jeexee ci saalika liman xashiya rabbahu foofu la jeexee léegi nag loolu mooy saar wi maanaam nga sak suur nga bindal ko ke ñu takk xala ba man ñetti fan koo ko defal xala ji toj koo ko man di defal ci àddina xala ji toj kon loolu it bàyyi leen ci xel am na solo kon gis ngeen ne